xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD commissariat urbain di Mbacké daan na interpellé juróom-ñaari fan fukki ak juróom-ñaari fan ci weeru mars atum 2026 bi 23h jotee benn waay ngir sàcc ak violence ak jëfandikoo ab arme blanche mbir yi mi ngi xew ci quartier Daaru Salaam ci côté cimetière yi. victime bi nag di ab conducteur de moto Jakarta moom mi daan nay transporté woon kon suspect bi ci ab destination boo xam ne fa la ko doon yóbbu waaye moom mi nag daal ginnaaw bi nga xamee ni daan na koy sàkku mu daal taxaw ci ab zone bu lëndëm lool ci moment boobee di ab moment inattention ci la agresseur bi ci bopp nag daal di profito daal di koy nag daal frappé maanaam daal di dóor conducteur bi ak ab tesson des bouteilles maanaam kon li nga xam ne kon moo di xotti bouteille la ko dóor ci li nga xam ne moo di hanche bi ginnaaw ba tam mu daal di génnee jaasi boo xam ne daf ko nëbboon ci ay yéreem daal di menacer victime bi nag daal ngir mu abandonné moto bi nga xam ni daan na koy yoroon ci loolee nag daal moom mi daal na yuux yi nag daal moom moo daal tax voisin yi ci boppam di dëkkandoo yi daal di intervenir rapide de refrain l'assaillant a tenté de se réfugier dans un bâtiment de construction maanaam kon defkatu ñaawteef bi ci boppam nag daal noonu la jéem a laaxatu ci ab bâtiment boo xam ne ñu ngi doon tabax waaye ci loolu fa lañ ko fekk nag daal di koy jàpp ab ful mu mer ba futt ñoom ñoo ko daal di jàpp. élément ji brigade de recherche nag ginnaaw ba la ñu daal di intervenir ngir daal di extraire suspect bi ci boppam nag daal ci li nga xam ni moo di loxoy nit ñi daal di koy présenté nag mu daal di fekk ko maa di am ay blessure ginnaaw ay dóor yoo xam ne dóor nañ ko moom mise en cause bi ci boppam nag daal daan nañ koy faj te centre de santé bu Mbacké ginnaaw ba daal di koy placé en garde à vue police nag jamono ji mi ngi resté mobilisé pour protéger waaye invité tamit la population ngir nag ñu daal di contacter gratuitement 800 00 17 00 pour bépp information. message de cœur bi nga xam ne Assoura Fall daal na koy def mu daal di xam ne nag daal moom mi fi mu nekk du place am mu ni dañ koy yóbbu nag daal ci foo xamee ni dañ fay faj nit ñu am wér di xel nee na ñu koy def ay piqûre yoo xam ne daf koy nelawloo ay fan mu ni moom doful te nga xam ne nag daal mus sa dof Pastef ci boppam moom mooy jéem a wut ay circonstances yoo xam ne nag daal moom mi moo koy yóbbu fële ngir wax ni dafa dof ngir mu daal di mën a delluwaat li nga xam ni moo di kaso waaye moom Assoura nag daal nee na dellu kaso ci boppam nag moo ko gënal fi nga xam ni fa la nekk jamono.